asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróomi fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama farlu ak sama tayel samay njuumte ak sama tayef lépp mi ngi bàyyi koo fi man allahuma axfir li jiddi wa hasali wa xato'i wa amdi kullu dalika indi allahuma axfir li jiddi wa hasali wa xato'i wa amdi wa kullu dalika indi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub ajjuma fukki waxtu ak ñaar la te ab jaam bu di ab julit du ci ñaan yàlla lu dul ne yàlla dafa nangu ak ñaanam. kon na ngeen sàkku waxtu woowu ci mujj waxtu tàkkusaan. xadis bi abu daawud nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam yawmul jumuati isnata ashrata saa laa yujadu fiha abdun muslimun yasalu llaha shay'a illa aataahu iyah faltamisuha axira saatin ba'da al asri rawahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h48 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h17 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h39 juróom benn waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yi tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h03 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñetti simili di so 18h35 juróom benn waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin